asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV dellu siwaat nañu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci seen émission soññe ak yaatal Touba ca kanam nooru daare ni ci biir diaspora bi njëkk loolu nag ñu ziar bu baax a baax Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke ambassadeur Touba ca kanam ginnaaw bu ñu ziar ak Cheikh Mamadou Muntaxa di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér waaye ziar bu baax Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal fan bu gudd wànd ak wér noonu la ñuy ziare bu baax Sëriñ Abdoulaat Mbàkke mu Sëriñ Abibu waaye ziar bu baax a baax président Sëriñ Abdou Fatah Gueye bu Touba ca kanam ziar bu baax soxna Bintu Mbàkke jëwriñ soxna Touba ca kanam noonu la ñuy ziare nag mboolem waa Touba ca kanam bi réew mi ak bitim réew waaye di ziar mboolem mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk di ñu seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV ñu ngi leen di ñaanal jàmmi suñu borom ak barkeem ak yërmandeem yàlla nekk ci yéen yàlla nekk ci ñun yàlla nekk ci mboolem jullit mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi tey nag seen émission soññe ak yaatal yemoo ak samedi fukki fan ci weeru décembre atum 2022 dañu bàyyi ko nag fi nga xam ne moom mooy Sénégal dem ci diaspora bi fan la ñu jëm nag mooy Mauritanie ku ne xam na ne Mauritanie digganteem ak Sénégal lu yàgg la loolu du ñàkk ci biir waxtaan wi daañu ci teew lan moo tax ñu war faa teew nag dañuy fekki ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Sarr di coordonnateur général Touba ca kanam Mauritanie ak ñi bokkal dëkk boobu tey nag sunu plateau bi nga xam ne moom la ñu am Serigne Ibrahima Sarr di coordonnateur général bu Touba ca kanam Mauritanie sama càmmoñ ma am Serigne Bassirou Diop chargé de la communication ci lépp lu soxal Touba ca kanam ci diwaanu Mauritanie ngir bañ a guddal damay jëbal kaddu gi Serigne Ibrahima Sarr Serigne Ibrahima Sarr salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu di la fay ab nuyoo. ginnaaw loolu ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. ak mboolem njabootug Serigne Touba gi. amiin ci liggéey bi nga xam ne moom la ko yàlla tegg ci loxoom. mu def ci ba def ci lu koy njortam. te nu ànd ko ak moom. yaakaar naa ne warteef la ci farata la ci bépp jullit wala bépp taalibe ngir mu yàgg fi moom farata la kon ñun ñëpp war nañ koy soññee di ko ñaan mu yàgg fi te wér ginnaaw loolu comme fi nga ko waxee ñu ngi nuyu waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi Touba Monde bi ak Bichri TV di nuyu Serigne Abib mi nga xam ne moo waral mooy kilifa ak Touba ci kanam te yàlla dogal ci kilifteefam ci li ñëwee fii mboolem ñu bokk liggéey bi ñu tuddee Serigne Abdou Fatah Gueye dana doy ci waa Touba ci kanam yëpp Serigne Alaaji Tàkko ambassadeur ak Serigne Abdoulaat Abibou ba ci Serigne Abo Bousso mi nga xam ne mooy jiite relation extérieure te ñu bokk foofu Serigne Khadim Thian mi jiite continent Afrique te yàlla dogal ñu bokk ci Afrique kon boog ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf Serigne Ibrahima Sarr mi ngi del si waat rek ci foofu ñu ngi ziar bu baax Serigne Abo Bousso Serigne Mohamed Seck ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu di ziar bu baax sëñ Khadim Thian président continent bu Afrique waaye soxna Maguette Ngirane di coordonnatrice bi ànd ak sëñ Ibrahima Sarr bi nga xam ne moom aussi dinañ ñëwaat moom ci biir waxtaan bi ci lu mel noonu kon dañuy rek ñëw ak Serigne Bassirou Diop mi nga xam ne moom moo yore communication bu Mauritanie sëñ Bassirou asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa dammiran kulla aadain tadurru bina xablal usuli lana yàllaahu yàllaahu sëñ Mbaye Tane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare ñu lay fay di jiital ci nuyoo beeg ziare bi nag Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal tamit xalif général kullu Baye Fall di ñaanal bu baax di ziare Serigne Habiboulaye Mbacke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ di nuyu tamit ambassadeur Serigne Alaaji Tàkko Mbacke di nuyu bu baax it Serigne Abo Bousso yow it di la sant di la gërëm ci taxawaay bi comme ni nga ko waxee rek di siyaare mbokki taalibe yëpp daal. jërëjëf kon mbokk yu ñuy seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV ci seen émission soññe ak yaatal Touba ca kanam ci biir diaspora bi tey nag ñoo ngi ci diwaanu Mauritanie dañuy ñëw rek ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ibrahima Sarr Serigne Ibrahima Sarr ginnaaw bu ñu la dalalee bëggoon nañu xam kañ la Touba ca kanam dugg biir Mauritanie ak ci yan loxo la jaar. waaw sëñ Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax Touba ca kanam bu ñu dugg Mauritanie dafay mel ni sorewul dara ak bi ñu
installé Touba ci kanam. muy bi sëñ Habib bu defee lancement bi. waaw kon 2017 la. 2017 la boo xoolee ci 2018 bi. ci la dugg Mourtani. loolu nag xam naa dinaa ci fàttali duñ ci ñàkk a sant Sëriñ Mbacke Mara. toujours lu ne dina am sabab. fan la jaaree. waaw kay moo tax ma ne dinaa sant Sëriñ Mbacke Mara bu baax. ginnaaw bi yàlla dogalee ñu yéeg Touba ci kanam. am ci kilifa yoo xam ne sababu nañu wala yéene nañu ngir ni ñu déggee Touba ci kanam te mu doon commencé ak yéene yi ñu ci am ñu bëgg ngir ma dugg ci Touba ci kanam diggante boobu nag fekk na boobu ñu ngi woon ci ay yeneen maanaam toujours xam nga Touba ci kanam la si Muntaxa di wax am dooleel la. fekk na ci liggéey suñu Touba yu bëri ñu ngi ciy nekk foofu ci Mourtani di ci liggéey. waaye bi ñu ma ko waxee yàlla dogal maa ngi ciy yaar sax di nuyu Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadar. Serigne Mourtala Bousso ku ne xam na ko ci Mourtani. macha allah. yàlla dogal ci ñooñ sax bokk na ci ñi nga xam ne ci laa def ay gëstu ngir ñi nekk ci Touba ci kanam pour xam nan la ndax man tam yàlla yóbbu na loolu lépp dañuy dugg daañu def ab gëstu ñu gëstoo ci loolu alhamdulilah rabbil alamin ñu wax na ci ay dalil ay tegtal yu leer ci ñi nga xam ne ñoo yore mbir mi ci yaakaar bu ñu am yaakaar ci ñoom. maanaam ku mel ni Serigne Mbacke Mara te li may wax bu ko seetaanee dina xam ne loolu am na. li ma ci waxtaanee ak moom mu xamal ma daal yéene ji nga xam ne Touba ci kanam am na ko ak itam li nga xam ne moo tax ñu yëkkati Touba ci kanam. loolu bokk na ci li ma gën a soñ ma ci ba bi may jógee Mourtani di ñëw Touba ngir dem ci siège bi dama ko fàtte mukk ci kàddoom ci loxoom la jaar wala ci kàddoom la jaar ak suñu kilifa yooyu nga xam ne moom laa la wax. yàlla dogal ci laa ñëw ci siège bi Touba ci kanam waxtaan ak ñoom moo tax may léeg-léeg may fàttaliku sëñ Xadim Diouf bokk na moom a jëkk a dal ak sëriñ Fallou Ndiaye ñu waxtaan wu yaatu maa ngi fàttaliku keroog baat ma leen bi ma leen wax ma leen na ngeen lu ngeen góorgóorlu de ba nit ñi jox leen bopp na ngeen ko gën a góorgóorlu ndax Touba ci kanam de nit ñi am nañ ci yaakaar te day mel ni damaa gis ne boobu sama xel mu gàtt moo toll foofu damaa gis ne moo fi des waaw boobu nag sama waxee kii la rek waaw sama gisin la xëy na juum naa ci sax ndax loolu maa ngi koy tuub bu baax bu dee kii naa ci ndax Sëñ Touba moom tayam ju ne day gàcceel waaw tolluwaay la rek foofu laa ko waxe woon du ma ko fàtte mu baat boobu ñu ne mu frappé leen loolu te loolu la Touba ci kanam duggee ma jël li nga xam ne moom la jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy joxe Touba ci kanam ngir dem liggéeyal ci Sëñ Touba waaw foofu daal la commencé jërëjëf kon ba tey rek suñu dégloo sëñ Ibrahima Sarr day mel ni kon ginnaaw boo yëgee liggéey bi gëstu nga ci ku mel ni Cheikh Bass Abdou Khadr ak ku mel ni sëñ Mbacke Mara bàyyiwaat xel nag bu baax ba gis ne ñooñu ñoom jox nañ la ci information yoo xam ne daal na sa xel pour nga tàbbi ci ñëw nga Sénégal dem ci siège bi jël li nga xam ne moom mooy blog yi ngir fas yéene dem Mauritanie ndax yomboon na bi nga demee Mauritanie dugal fa liggéey bi nga xam ne mooy Touba ci kanam. waaw sëñ Bay xam nga jamono. lu nekk rek daanaka jamono benn jamono la. du ñaari jamono ju ne la nga dund lay xew ci yooyu jamono rek moo xew. kon loolu la ma ci dégg mooy dara yombut. dara yombut. yoon wi sax sëñ bi daj na lu ne. duñ la ci wax dara ndax lu bëri xam nga ko. waaw foofu boo xoolee foofu di nga xam ne bi nga koy jël sa yoo xam nga ne du yomb. waaye nag am na lu la tax a jóg. la tax a jóg mooy Sëñ Touba. Sëñ Touba da ngay nab yi. léeg-léeg nga jël nekk sax ci téléphone yi di ci liggéeyal Sëñ Touba. léeg-léeg nga nekk ci tool ya yor sa bopp. léeg-léeg nga nekk sa doxalin sa jëm bi bopp. nga fas yéene ci liggéeyal Sëñ Touba da ngay xoolee lu neex Sëñ Touba. ci loolu nag nab jooju rek ci ngay xamee ne. lii nga nekk du yomb. waaye nag Sëñ Touba dina yomb ci yow ndax Sëñ Touba ji ngi ci xol. loolu taxoon na wax dëgg yàlla bu ñu la waxee dëgg moo yombut. ndax xam nga ne dëgg bu nga nekk différence doomu aadama yu bokkul ñoo fa nekk. ndax mën nañoo xam yenn ci jafe-jafe yi ndax mën nañu jàpp ne Touba ci kanam Touba gi nga xam ne fi la jógee sosoo fi ñëpp jotaguñ ca tàbbi njalbeen gi it am na ñu ci amoon yeneen i xalaat loolu it ñooñu dañ leen koy nangul ndax am na yu fi jaar yoo xam ne am na yu ci xew am nañu droit xalaat lu mel noonu ci Touba ci kanam te du seenu taalibe bi nekk fa mu nekkoon. loolu it mën na dem ba ci beneen dëkk wala yeneen dëkk ndax ci biir loolu bi ngeen jëlee Touba ci kanam yóbbu ko Mauritanie yan jafe-jafe ci njàlbeen gi ci loo xam ne nit ñi doon nañ ko xalaat ci comme ni nga ko waxee tey nga wax ne Khadim Diouf ak sëñ Fallou Ndiaye góorgóorlu leen ci liggéey bi ngir sa xel fi la toll woon ne moo fi des ci liggéey loolu aw déggin la kon war na ne am na liggéey yu bare bari yu fi jaar yoo xam ne ay jafe-jafe amoon na ca
ndax lu mel noonu am na ci Mauritanie ak yan nga ñu mën a leeral ci bi ngeen tàmbalee liggéey foofu. waaw mooy li ma wax léegi rek day mel ni benn jamono lañ nekk. bu njëkk dara daana am ci àdduna bi mën naa am Touba te kenn du ko dégg dara daana am ci benn dëkk mën na dem ay at ñu koy fàttaliku te doo ko yëg sax. léegi nag àdduna bi dafa nekk benn bunt. ci biir téléphone yi léegi. lépp fi la nekk léegi lu xew rek. day jàll ci àdduna bi moo tax ma wax ne toujours li xew Touba. waa Touba sax am na ñoo xam ne nii ñi nekk bitim réew ñoo leen koy yëg ndax dañoo connecté wu ci benn dëkk. ñun ñëpp noo bokk benn bunt. loolu nga yëg ci Touba nga xam ne biir dëkk bi sax mën nga fee nekk di nekk Touba ci kanam am ñoo xam ne liggéey bi ba léegi leerul leen. yëg seegul ji. kon rawatina nag fi nga xam ne. dañoo faa bokk ay différences dëkk yu daje. loolu ci ngay xamee ne kon ñëpp du ñu maasee ci d'accord. te it ni nga ko waxee léegi am na yu xew am na yu fi xew ba tey. ci yoon wi ak feneen ak feneen di xew. am mujj ga dina am lu ci ndogal ko ci suñu borom indi. yooyu itam day tax nit ñi du seenu bañ. mooy li ma wax toujours rek maanaam du bañ sax waaye nit moo baaxoo di xalaat di ñaaw njort rafet njort doomu aadama moo mel noonu. ci biir xalaat yooyu nag da ngay xam ne am na ñoo xam ne nii bañ ñu ndax taalibe Sëriñ Tuubaa moom gëm naa ne moom kenn ku yaakaar Sëriñ Tuubaa te yéene ci Tuubaa ci kanam am yéene boo ko ci Tuubaa amut man loolu moom xam naa ko xanaa kay ñàkk a leer moo dul am wala boog nga dem ba sa xel gën a dal nga door a ñëw. waaye nag boo ko leeralee boo leen leeralee rek seen xel na dellu si. noonu nga ko waxee dina am ñoo xam ne wax dëgg yàlla ba ci commencement bi dañ naan noonu la fi bindoo. sëñ Abibou sax nee na am nañu jamono ñaa ay dóor la bam naan. waaw loolu pour firndeel la rek ne. nit ñi dinañ xalaat. xam nga loolu moo koy firndeel. ñii day laajub xaalis daal nangam laaj xaalis ñaata yi nit ñi dajale ay nit nangam jël xaalis daana am ñu di ko dégg waaye lu mu gën a yàgg. c'est comme dëgg la rek lu mu gën a yàgg rek. résultat yi di gën a ñëw. nga xam ne ñi nga xam ne ñooy am position boobu wala ñoo am gis-gis boobu. ku mu ci mën a doon du ñu xeeb kenn koo xam ne rek xam ne ñu jublu Touba ci kanam ñun duñu ko xeeb. kenn ku nekk Mauritanie. te mu leer nañ ñu kii jublu Touba ci kanam duñ ko xeeb. ndax li tax duñ ko xeeb mooy nit ki fu mu jaar wax dara ne Touba ci kanam nangam wala leneen ci beneen mbooloo sax boo fexee waxtaan ak moom wan ko mu gis situation bi gis ni mu demee ba xelam dellu si gis nga fu mu jaaroon ba wax dara parce que loolu erreur la rek fu mu jaaroon dafay delluwaat. dina la xam ne man kat saa yi la ma leen waxoon kii maa ko waxoon waaye wuti na ak li ma gis ñii moom ci dëgg lañ nekk te loolu moo am solo. sëñ Ibrahima bëggoon naa xam bi nga jëlee blog yi fii ba dem Mauritanie Mauritanie bokk na ci dëkk yi nga xam ne yu ëpp solo ci liggéey bi ci lañ bokk. nan nga def benn dañ ne yaay coordinateur général bu Mauritanie da ngeen koo waxtaanee ñu denk la ko wala dafa nekk ne yaa njëkkoon a feeñ ci liggéey bi. ñu doy loola bàyyi la liggéey bi bëggoon naa xam la moo tax nga nekk coordinateur général bu Touba ci kanam Mauritanie. waaw coordinateur bi li ko sabab mooy ni ma ko waxee. bi ñenn ci ñi bëgg liggéey bi. amee yéene ngir am ku nekk Mauritanie. ñuy def ay gëstu loolu ñoo ko xam seeni dégg ba sama nopp. ci laa ne leen tuuti man tam gi sant Cheikh Amadou Mourtala Bousso ku jege si moo tax ma la koy wax léegi bi ma ko xamal ma ne ñi ma gis ñu yor liggéey dara caaxaan nekkul ñoom du ma ko fàtte mukk tudd sëñ Abibou mi ndeysaan mu am kaddu yu mu seere ci moom daal ne li ma lay xam liggéeyu sëñ Tuubaa la liggéeyu sëñ Tuubaa nag bu ñu la ko signalé ci te mu leer na sëñ Tuubaa la def ci sa kéemtulaay kàttan li ci des nag jarul xalaat da ngay bàyyi sa bopp yàlla rek li am solo mooy sëñ Tuubaa la tax a jóg loolu moo ma gën a giir ba ma dugg ñëw ci sees bi ma ñëwee jël ko continuer foofu dem Mauritanie bi ma demee Mauritanie ni yëf yi baaxoo da ngay gis mbokki taalib yi nga xam ne jàpp nga ne mën ngaa waxtaan ak ñoom nga commencé ci waxtaan du yëg ngeen Touba ci kanam ñu ne waa ñu ngi koy dégg de ñu ngi dégg ñu ngi am lu ñuy def lu baax la de ñii ne nangam waaye yow da nga ne ñun de wax dëgg yàlla dañ noo jox liggéey bi mooy blog yi ñu koy daggee ñaar téeméer yi ñu koy daggee Sénégal Russie yi ñëw na fii ci Mauritanie mu ngi nii liggéey baa ngi nii ñu bëgg ñu toog waxtaan ñu xool lu ñu ko defee commencement bi da ngay jóg yow donc dem ci mbokki taalibe yi waaye nag day am loo xam ne yàlla mënu ci dimbali ndax am na ñoo xam ne dëkk bu ñu nekk maanaam lu ñu wax ak nit ki dana ko gëm da nga gis koo xam ne sax xamul luy Touba ci kanam waaye boo demee en tant que yow boo demee taxaw ne ko lii liggéeyu Sëñ Touba la nangam ak nangam te mu xam la ci yoon wi xam ni nga mel du laaj sax ñaata la nga ne ko nangam du mu daal dëgg
loolu nag mu daal di avancé ba yàlla dogal ni ma la ko waxee ku mel ni Cheikh Modou Bachir mii toog Bassirou Diop ñoom sëriñ Mortala Mbeng du ñu fàtte sëriñ Amsa Sylla ñoom ay mag yoo xam ne nii ci yoon lañ nekk ñëpp xam nañ leen ci yoon wi ñoom bi ñu leen waxee liggéey bi rek fas sensé lañu takku goo xam ne maanaam dafa kawe sama njort boobu nag laa gën a am yaakaar ndax da ay jàmbaar lañ yoo xam ne ni ñu mel ci Mauritanie ñëpp xam nañ leen liggéey Sëriñ Tuubaa ji amuñ ci sago ñooñu boo leen xasee téye da ngay daal di xam ne lii moom yoonu dox la jëm ndax dëkk day am ñoo xam ne bu ñu leen tuddee seen xel du nekk lu Sëriñ Tuubaa loolu moom yàllaa koy def benn lay doon ci dëkk ndax ne bu ñu leen tuddee seen xel du nekk dara lu quoi ci kii liggéey kat Sëriñ Tuubaa la ñooñu nag loolu yàlla dimbalee waaye itam yàlla dimbali ñu ñun ñi nekk ci liggéey bi yëpp réew mu ne boo demee tey ci réew ma dëkk bu ne am na ay daayira Sëriñ Tuubaa am na ay fédération am na nangam waaye yàlla dañoo dimbali mboolem ñi bokk ci Tuubaa ci kanam ñëpp dañoo bokk ci kuréel yooyu loolu bokk na ci sunu yombal man daayira boo dem ci Mauritanie mën naa ne daayira yu bari xam naa leen dama fa waaw sëñ doguma la sëriñ Ibrahima Sarr loolu foofu laa ñëw ak yow ci sama beneen laaj bi mooy ndax ni ma la déggee nga leeral nii mooy bi liggéey bi ñëw fekk na yow am ngeen base ci yoonu murit foofu bu dëgër boo xam ne kilifa yeeg ñi ngeen seqal liggéey bi yëpp waxtu ne ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel leer na ci sa biir waxit ci ne looy dugg lu nekk lu leer lay doon ndax wane nga ne bi Touba Ca Kanam ñëwee da ngaa gëstu bañ ne la lu wér la nga door ko jël dem ci ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi tudd nga ñenn ñoo xam ne bokk nañ ci liggéey bi ku mel ni sëñ Bassirou Diop xam naa dañuy ñëw sax moom ci moom directement sëñ Bassirou Diop ginnaaw boo xam ne dégg nga li sëñ Ibrahima wax ba noppi lan moo la dugal ci Touba Ca Kanam waaw sëñ Mbaye laaj bi am na solo li ñu dugal ci Touba Ca Kanam mooy comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek yàlla xam ne ñu nit dañu toog ba benn bis suma benn papa maa ngi koy nuyu sax sëñ Ndiaye ñu ngi koy ziar ma ñëw ci moom mu laaj ma comme ni ko sëñ Ibrahima waxee xam nga parfois da nga yow mën naa am sax lañ lay laaj xamoo ci dara waaw mu laaj ma ne ma bëgg a jokk ci mbooloo mi nga xam ne mooy Touba Ca Kanam ma ne ko loolu de am na solo waaye Touba Ca Kanam de maa ngi koy dégg waaye yàlla xam ne sax du bokkaguma ci ma woo sama benn xarit sama benn cousin bu nekk fii Galas ne ko damaa bëggoon nga defal may gëstu ci Touba Ca Kanam sëñ Galas ne ma chaque àjjuma damay bu jullee jumaa ba pare am na kaamil bi ñu jàng ci barabu sëñ Fallou bi dinaa gisanteeg sëñ Abibu su ma demee dinaa ko laajal macha allah bi mu demee laaj ko sëñ Abibu boole ko ak Moustapha Dieng Moustapha Dieng waaw nga xam ne si man Sénégal lañ ma kii wéet macha allah léegi Moustapha Dieng moom moo ma jël dugal ma ci Touba Ca Kanam mu waaye bi ñu ñëwee tamit jamono jooju comme mi ngi doon door a bees daanaka taxul woon mu am doole noonu waaye bi sëñ Ibrahima ñëwee tamit moom dafa ñu jàngal maanaam dafa woote ne kenn ku nekk nan la bëgg a dugg ci liggéey bi voilà maanaam ñëwul tamit comme ni nga ko waxee ñëwul tamit ne moom mooy coordonnateur wala moom loolu dafa ñëw ñu xool nan la ñuy kii parce que comme ni nga ko waxee rek ndax it ñu nit ca dëkk ba yàgg nañ fa yàgguñu fa waaye am nañ fa tamit ay repères comme ni nga ko waxee am na kilifa yoo xam ne boo leen déggee rek wala nga gis leen rek sa xel du dem fenn fu dul ci Serigne Touba te lu ñu la jiite tamit da nga cee doo ci am sikki sàkk ndax it comme ñu neen ay ndaw lañ te ndaw yi dafa bëgg lu muy dugg mu nekk lu leer am loo xam ne suba wala gannaaw ëllëg du ne lii wala laa maanaam bi ñu ci dugg daal ñun ñëpp dañu jaayante kenn ku nekk tamit ne lii ak lii boobu sax daanaka post-soc yooyu taxawul woon ñu ne léegi nan la ñuy fexe daal ba liggéey bi dox fii ci Mauritanie ñu jaayante kenn ku nekk ñëw ñu indi seen i xalaat ñu commencé foofu daal la commencé mu nekk tamit liggéey boo xam ne vraiment dañ ko bëgg ndax it képp koo xam ne gis nga Serigne Touba ni mu bëggee woon maanaam ni mu bëggee Touba nga xam ne dafa jëloon léppam de jébbal ko yonent waaye bëgg tamit Touba di ñaanal ñi dëkk Touba di ñaanal tamit lépp loo xam ne maanaam kuy ñaanal bay ñaanal njanaaw yi ndeysaan waaw di wax yëm yoo xam ne da nga naan man bi damay jox ba mu jaay mu naan Serigne Touba li mu doon réaliser ak li mu xalaatoon dem bay wax di ñaan ci ayu ndox di ñaan ndox moo xam ne day dem di xam nga xam ne kii amoon na gis-gis sëñ Ibrahima démb dafa wax loolu bu am solo nga xam ne ñu nit fu ñu nekkee rek dañuy dund Serigne Touba mu ne Serigne Touba boo koy xool ku maanaam ku sori woon gis-gis la maanaam ci bu ñu wax ci maanaam ku gis vision bu sori la amoon ci àdduna ni muy doxee ndax xam na ne lépp day am ala kulli aali ci côté boobu ñu ñëw ñun ñëpp rek soxna yi tamit dugg si ci vraiment ku ci mel ne soxna Maguette Fall nga xam ne au départ foofu lañ doon defee réunion bi daayira bi Serigne Saliou Diop ñoom
ñoom ñëpp ñu ànd. nekk tamit liggéey boo xam ne kenn ku nekk rek sa jëmm ji jëmmi Serigne Touba rek nga ciy xool. macha allah ndax Serigne Touba lim ñu def lim ñu yare ak lim ñu jàngal. mooy fu ñu mën a nekk liggéey bi sama liggéey la. jàppoo ci ngir Ibrahima Sarr jàppoo ci ngir Bassirou Diop jàppoo ci ngir Soxna Mbène waaye da nga cee jàpp ngir jëmmam ji. ndax Serigne Touba moo woote. macha allah moo tax it macha allah côté boobu laay duggee ci kii bi wax dëgg fa yàlla mu nekk tamit loo xam ne ñun ñëpp ci kontaan ndax doon ci sawar. jërëjëf Serigne Bassirou Diop kon dégg nañ moom tam ni mu tàbbee ci liggéey bi ñoo ko déggandoo xam naa dañuy bañ a guddal rek sëñ Ibrahima Sarr dégg nañu tudd ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci mbooloo mi mooy soxna Maguette Fall soxna yi ngeen àndal ak góor yàlla yi. macha allah ginnaaw boo xamee ne dox nga ak liggéey bi ñi nga wax dégg nañ ko jàpp ci nan ngeen def pour mën a taxawal nag barab bi ndax gis nañ ne Touba ci kanam Mauritanie ndax am na bureau. waaw kay foofu dinaa fi dolli ab nuyoo. sëñ Saliou Diop. jàmbaar loolu am na tawfeex ju rëy ndax ñun même bi ñu yoree liggéey bi foofu ci Mauritanie maanaam li ñu naan yor roche yi ak blog yi li yàlla def rek xel yu ne ñoo ñi bokk lu ñu bëgg rek dañuy gisante. sëñ Saliou commencé woon na def daayira maanaam daayira boo xam ne sax daayira Touba ci kanam rek lañ ko tuddee. nga xam ne dañuy daje bu ngoon jotee bu yaakaar naa sax la 5 lañ ko doon def. dañuy daje seen kër utu xasida di jàng dajale def seen cotisation def ko ci kees. pour Touba Ca Kanam pour Touba Ca Kanam te boobu maanaam xamuguñu sax yëgguñu ne Touba Ca Kanam am na ko fi nekk. allahu akbar. lu doy waar te lii ma lay wax nii mu amee foofu noonu la amee Nouadhibou. naaj ñëw ñu commencé ko ba yàlla dogal ci biir liggéey bi bi ñuy waxtaan ba Touba Ca Kanam ay mbokki taalibe na leen Touba Ca Kanam ndax xam ngeen ku ñuy wax Ibrahima Sarr. ñu ne waaw xam ngeen ne moo yor Touba Ca Kanam ci Mauritanie moo yor roche yi moo yor blog yi te yéen bokk nekk nu action wallahi al-azim ñu daal di def am bis ñu woo ma expliqué ma ne loolu de moom daa mel ni benn la bi ñu ñëwee ñu daal di ñëw seet si ma man leen sax est-ce que du ma ñëw ñu ne ma déet bàyyi ñu ñëw foofu laa jaar dina yu yaa Maguette Fall sa waajur la ci man doon jàmbaar loolu ci jigéen ñi mu ànd ak moom ak sëñ Saliou Diop ñu daal di ànd ñëw fekk ma kër ga ñu daal di waxtaan ma daal di génne blog yi leen tey daal ne yéen de day mel ni kon da ngeen maa dimbali si ndax man de li ma ko yore léegi fi ma mën yëpp maa ngi fay def waaye lii de ci yéen laa ko jot a déggee ñu daal ne kon bis ni ki tey dañoo bëgg ñu daal di ànd ñun ñëpp noonu ñu daal di soobu sac la 5 ñu daal di ànd dem seen kër toog waxtaan daal di jàng xasida dajale fa def ay cotisation ci nii ñu daal di ànd rek noonu ñu ko defee. góor jigéen ñi daal di commencé waaye boobu commencé wuñu sax ne dañuy installé bureau. boobu duggun ci yooyu sax. ndax dajale rek fexe ba taalib yi yëg ko ba pare. ci loolu lañ nekkoon. ñu commencé ko ci kër. commencé ko nag ay déplacement nag dem ci daayira yi waaye comme ni ma la ko waxee. dañoo dem ci ñi nga xam ne ñooy fédération Cheikhul Khadim bi. jamono jooju bu fekkee juumuma am na jëw nañu fi nekkoon waaye dem nañ ci waxtaan ci ak ñoom. foofu sax yaakaar naa mooy yóbbaale laaju. xam nga liggéey bi ñaare wax nga ne sëñ bi nee na ndolal la sëñ bi kon ku ne ci ñun am na ci loo nekkoon. ci biir loolu dafa mel ni am ngeen wàccuwaay ci biir réew ma lu jiitu Touba Ca Kanam di ñëw seen diggante ak daayira yi ak fédération yi nan la demee. alhamdulilah loolu laa la bëggoon wax xam nga bu ñu nee fédération Cheikhul Khadim yàlla dogal na ci jamono jooju yëpp itam amul benn fédération bu fa nekkoon te bokkuma man ci biir mbooloo mi maanaam ci biir fédération bi. yow ca nga bokk waaw li ñu naan ndombo tànk yor naa ko ci. ci fédération ci fédération ci boppam. macha allah yor naa bokk naa ci ñi bokk ci relation extérieure. yan ak yan nga ci mën a dimbal. bokk yi waaw kay boo xoolee relation extérieure. bokk naa ci ñi yore fédération bi ci relation extérieure. macha allah dem nañu ba vice président fédération. ba kon loolu leneen la. numéro 2 macha allah fii lay jaar dina yu sëñ Ma Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi. ñu ngi koy ziar ma topp ci ginnaawam. ci biir liggéey bi boo xoolee liggéey yu bëri ci biir dëkk bi commission lu xew ci biir Mauritanie. commission yi nga xam ne ñooy doxal yëf yi dañ ma cay booleel xam nga maa ngi fay jaar di waxee Sarsara. bis bu mag boobu nga xam ne mooy am ci Mauritanie toujours. at mi passé. man lañ jiital ci mbirum ñi yore transport. muy Sarsara muy Sarsara. ñu ngi ziar bu baax soxna maa ngi sant ak ñi àndal ñëpp. bu dee ci biir Mauritanie itam. daayira bi ñuy wax Safinatul Aman mooy ñi nga xam ne ñooy jëlee talibé yi Mauritanie di leen indi ci événement yi am fii. man maa doon seen coordonnateur. macha allah.
alhamdulilah daayira Serigne Mbacké Madina bi nga xam ne moo foofu laa bokk. ci Daaru Xudoos. man maay jëwriñ ji. macha allah macha allah kon donc façon yooyu. macha allah te noonu mu lawee noonu la lawee ci mbooleem. ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mu la tuddoon suñu maatu suñu Moutaala Mbeng lim ci bokk doo ko mën a wax. macha allah sëñ Amsa Sylla ma nga xam ne moom lañ def président d'honneur. buñ la tuddoon tey kenn mënu koo bépp daayira day mel ni foofu la bokk. macha allah. loolu itam ndimbal la. loolu ndimbalul yàlla xëy na bu yàlla jagleel Mauritanie. loolu moo tax liggéey bi méttiwut lool. bi ñu demee ndax bu ñu yëgee ne Ibrahima Sarr moo ko jiite moo ko yore ñu bëri itam. alhamdulilah xam nañ ko xam doxalin. waaw loolu moom seenu mbaax la xëy na sax. da nga gis koo xam ne sax day moo la gën ci lépp. bu dee jub moo la gën a jub bu dee yaru moo la gën a yaru bu dee jàng moo la gën a jàng bu dee baax moo la gën a baax waaye moom day bàyyi loolu lépp yow fab cër bi jox la ko. ne la xëy na yow yaa ma gën a jub wala yaa ma gën a baax loolu doy waar la. loolu nag xam naa chance la ci daal lu yàlla nar a def. lu yàlla nar a def moo tax alhamdulilah ci biir liggéey bi ñu koy def moom jafe-jafe boobu amuñu ko. daayira bu ñu dem rek wax leen ko ci mandarga bi sax da nga doon gis noonu bi ñu doon commencé dañ daa dem ci daayira yi jox leen ay bolok dem ci beneen daayira jox leen bolok façon boobu yëpp xool nañ ko. demaat ci ay koñ yi maanaam fi ñu naan. boobu ndax yëf yaa ngi gaaw. non wax dëgg yàlla foofu. foofu dégg daal maanaam amoon na sax résultat. waaye par rapport ak ñun li ñu xalaat ne fi leen war a yegg ndax Mauritanie mooy dëkk bi nga xam ne mu ëpp ay Sénégalais ci àdduna bi ndax xam nga loolu. loolu moom day leen gëstu ko bis ni ki tey. diaspora bi yëpp Mauritanie ci ëpp Sénégalais. loolu nag boo ko déggee li nga ciy déggee mooy kon moo ëpp ay murit. ok. waaw man noonu la ko déggee. waaw man dëkk bu ñu ne ma rek mu ëpp ay Sénégal damaa jàpp ne mu ëpp murit. moo ëpp murit. kon alhamdulilah kon diaspora bi loolu moo tax Mauritanie ñun suñu gis-gis. jàppoon nañ ne fii ñu toll war na ko ëpp. ñu toogaat nekkoon nañ ne xoolal beneen solution. comme dañuy daayira ci kër li ñuy am xeeb nañ ko ñu yaatal ko ci mbedd yi xeeb nañ ko ñu dem di ko jox daayira yi xeeb nañ ko léegi lu war a jëf ñu waxtaan ba ne dañoo jàpp ne dañoo war a def caravane. weer wu dee nu jaayante suñu bopp bu doon ñaari fan ñun ñëpp ñu am ñu jaayante. dëgg yàlla loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax xale yi ci jigéen ñi ci góor ñi jaayante ne weer wu dee danañ bàyyi ñaari fan yoo xam ne dañuy bàyyi suñu liggéey ku ne lañ doon liggéey da nga koy bàyyi complètement di ci xëy di ci gont ba ñaari fan yi jeex. loolu andi nañu résultat bu am solo bi ngeen di wax yëpp. loolu moo ñu gondal dañuy am maa ngi fàttaliku daañu am ñaari oto yoo xam wala ñeenti oto yoo xam ne nit ñi dañuy jëm gauche ñu jëm droite ñu jëm kanam ñu jëm ginnaaw. ñu takk rajo yi di wër dëkk bi. ci ban at ngeen tàmbali woon loolu. loolu bu ma ko seet yaa ngi koy ñu ngi ko commencé ci 2019 jàpp 2020. 2019 waaw loolu am na solo lool nga xam ne bu nu wàccee ci bés bi. bu nu wàccee ñun ñëpp ba ñëw ba def calcul. bu nu xoolee li ñu am. maanaam am na versement boo xam ne bu ñu ko defee at mi yëpp li ñu amoon ci ginnaaw at mi yëpp ci benn mois. benn mois am nañ ko. allahu akbar ñu ne kon nag léegi dafay mel ni. lii mooy yoon wi. sëñ Ibrahima Sarr dafa mel ni lii mooy yoon wi foofu ngay teg sa loxo mu mel ni ñun ñu doon gëstu yëpp nag ak yoon lañ doon wut. mboolem yi ñu seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi Mauritanie am na yoon wu am solo wu ñu xàll muy lii di caravane gis ngeen li mu wax benn yoon bi ñu ko njëkk a def li ñu amoon ci at mi weesu yëpp ci benn bis lañ ko am kon loolu lu am solo la te it dafa am yeneen effet yu am solo yu muy def ci liggéey bi dañuy wax ci sëñ Bassirou Diop. sëñ Bassirou dégg nañu li fi sëñ Ibrahima Sarr leeral te mu mel ni yéen a ko ànd. ci biir loolu nan la communication yi doxee ci diwaanu Mauritanie. waaw Touba ca kanam moom comme niñ koy waxee moom dafa am communication boppam déjà. ok boo xam ne ni nga koy seetaane fii ci sa téléphone wala ci télé bi noonu nga koy seetaane ci àdduna bi yëpp. ndax turu Touba ci kanam ñëpp dégg nañ ko. waaye ñu nit am na tuuti loo xam ne ku def nañ ndax bi ñu toogee tamit dañuy toog sëñ Ibrahima tamit moom it dañ koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am na ko. xalaat ne mbir lu mu mën a nekk il faut ñu am cër yoo xam ne dañ koy jeex. ci lañ ko xalaate wut secrétaire général wut massification wut communication nga xam ne man maa ko yore communication bi noonu rek la ndax yaakaar naa ne boo takkee say rajo. déjà teg son Touba ca kanam bi. foo wër rek loolu communication waaw foofu lañ ko commencé. fu ñu wër macha allah yéen dëkk lii maa ngi leen doon wër maanaam xëy di mel na ko da ngay am na jamono yoo xam bu ñu naan wër da nga gis xam ne dañuy seet dawal oto wala mu ñuy dàq ngir ñëw dagg Touba ca kanam. allahu akbar commencement bi. ñuy dem bu ñu ko defee tamit dañu commencé ubbi ay groupe par WhatsApp fekk na boobu am na groupe mais ñun bu ñu ñëwee tamit suñu amul bi ñu commencé dañu am benn liste. maa ngi fàttaliku liste benn registre bu ma yor nga xam ne premier jour yi ku ma daggal damay jël sa numéro téléphone. ndeysaan damay jël sa tur bind sa numéro téléphone
ku ma daggal dama jël sax parce que même Touba loolu lañ wax ku ma jël def ko mu ñëw nag di ajouté ci groupe bi maanaam di ajouté déjà yaa ngi commencé def di ko parce que boo dugalee ci groupe bi rek boo communiqué ñëpp a koy déggandoo macha allah mooy jumtukaay bi di WhatsApp dafa nekk loo xam ne dafa mel ne daal Serigne Touba lañ ko defal nga xam ne boo waxandoo maanaam lu mat 250 personnes léegi sax yokk nañ ko ba ñaata nit ñooy dugg ci WhatsApp foofu lañ commencé nga xam ne ñaare ku ci bu ñu toogee sax weer gis ñu comme ni ko sëñ Ibrahima waxee dañuy yéen gën naa leen a gis de nanga nga xam ne maanaam wër Touba ci kanam obligation la si ñun maanaam bu ñu toogee weer wu ñu warul nit ñi ñuy naan lu tax waru leen bu nekk tamit loo xam ne vraiment lu am solo la waaye comme ni ñu ko waxee mbirum Serigne Touba dama jàpp ne comme ñun ba léegi atteindre guñ objectif bi ndax bu ñu waxee dëgg-dëgg rek mooy yéen ñi nekk ci wàllu communication kilifa yi 2 millions murid la ñu soxla objectif yaakaar naa mooy loolu waaw te yaakaar naa ne que moo tax ba léegi communication bi chaque jour saa bu ñu xëyee dañ cee war a jóg di ci def moo tax li ñu def ñu koy xeeb saa su nekk lu ñu def ci communication dañ koy xeeb di ko gën a yokk pour que mbokki taalibe yi nga xam ne comme ni ñu koy waxee Nouadhibou noonu sëñ Ibrahima dugg na ci léegi sëñ Assane Babou départ bi nekk foofu ndax booba amuñu woon ku ñu fa nekkal waaye comme Serigne Touba moom mooy tànn ñu koy liggéeyal Serigne Assane dafa jékki-jékki volontaire ne moom dafa bëgg a liggéey ci Touba ci kanam moom dafay yëngutu ci wàllu ci géej gi lay yëngutu ci tefes gi foofu lañ def ñoom it di laaj xam nga ku mel noonu mooy ku jub la macha allah koo xam ne laaj na ca joxewul benn justification au départ ñu koy jox te yorut reçu dara bi mu laajtee nag di woote ci biram ñu ne yow ko yaa ngi Mauritanie te Mauritanie sëñ Ibrahima Sarr moo fa nekk kon lu tax du ngeen boole liggéey bi ci la contacté sëñ Ibrahima macha allah ñu dem samp ko dëgëral ko ba yàlla dogal mu def noonu te noonu tamit lañ ko bëgg a defee tamit ci yeneen dëkk yi ndax Mauritanie tamit dafa yaatu am na yeneen dëkk yoo xam ne liggéey ba àggagu fa wala kiiwagu fa noonu waaye bëgg nañ insha allahu rabbi ci sunu bëgg-bëgg mu àgg fa ba lépp na ko Nouadhibou bu defee yeneen dëkk yi tamit na ko fa defee insha allahu rabbi jërëjëf Serigne Bassirou Diop ñoo ko déggandoo dégg ngeen lu am solo li nga xam ne wax na ko ci fànnu communication ma fàttali leen ne moom membre sous commission communication bu diaspora bi la te def na fa ay at ñu ànd ak moom liggéey boobu nga xam ne mooy rek communication bu Mauritanie ànd ko ak soxna Ndeye Saliou muy soxna Ndeye Fall ànd ko ak moom soxna Ndeye Diop soxna Ndeye Saliou moom la àndal liggéey boobu di ci def liggéey bu am solo kon léegi gis nañu ne Touba ca kanam Mauritanie teg na bureau am na coordonnateur général muy sëñ Ibrahima Sarr dinañ ci ñëw ñu mën noo leeral ñi nga xam ne ñoo fa nekk dèjà yow yaa yore wàllu communication bi kon mu mel ni yéen doon def lu am solo ku ngeen jaay carte bind turam ajouté ko ci groupe bi muy système boo xam ne ñi dugg ñëpp li ci ëpp foofu la ñuy jaaree lépp luy xabaar ngeen ko fay jaaree te wax dëgg yàlla ngeen xereñ loolu ci wàllu communication kon ba tey loolu rek ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi Mauritanie def na système bu am solo ci wàllu communication dañuy ñëwaat ci sëñ Ibrahima Sarr sëñ Ibrahima ginnaaw boo xamee ne gis nañ ne yéen ñëpp da ngeen nekkoon ñu yëngu ci daayira yi ak kuréel yi tey Mauritanie versement day def ñaari weer versé wala def ñetti weer versé wala sax fin de mois lay versé nan la Mauritanie defee seen versement. waaw kay laaj nga laaj bu am solo Mauritanie bi liggéey bi comme fu ma jaar léegi bi liggéey bi commencé noonu. xam nga loolu boo ko déggee mooy xaalis dina ñëw. te ñun yàlla dimbali na ñun dafa am ci côté bu ñuy liggéey mooy wàllu. transport diggante Sénégal ak Mauritanie kon léegi parce que Mauritanie day foo ñoo xam ne bokkut ak Sénégal xaalis maanaam ñun yoruñu CFA maanaam ugg yi nga yor ba pare da nga koy wecceku ugg nga yor da nga koy wecceku bu dee da nga koy dugal day metti transfert yi day xaw a day seer parce que kii bi toujours day manqué lu bëree bëri ndax exemple mën a joxe waa Mauritanie dañu xam li ma wax am na jamono 600 ouguiya bi ñu ko def sax 600 ouguiya la ñu def ndax booba ba ñu koy 2018 boobu 600 ouguiya 1000 francs la net la 600 ouguiya mooy 1000 francs dem na ba ay jamono 600 ouguiya bi jegetu 1000 francs te les communication boobu jàlloon na ba pare bañ xas wax ne 600 ouguiya jàpp ne 600 ouguiya la war a doon mënutoo ko yokkaat xam nga loolu kon jafe-jafe dina am boo ko boolee ak bëgg wecceku bëgg ko wecceku kon li manqué dina bëri loolu xawoon nañu kii ñu ne léegi kon ni ñuy def mooy da ngay wecceku rek téye xaalis bi bu ñu téyee bu Ibrahima Sarr ñoom di dem wala si mun jaay wala ñoom Mortala Mbek bu ñuy dem nga xam ne chaque weer wala ñaari weer dañuy dem Touba bu ñuy dem yóbbaale ko waaw du fay fere loolu lañ jublu maanaam bañ a fay fere loolu moo tax nga doon gis ñaari weer léeg-léeg gis sax ñaari weer bu tegaloo ñu indi ndax boobu day fekk Ibrahima Sarr di ñëw wala Mortala di ñëw ñu jébla ko noonu la doon def ba ci jamono ji nga xamee ne maa ngi koy fàttaliku ci lii fi am jamono ji ci ginnaaw mooy mbas mi yëf yi tëjoon na lu yàgg xam nga jamono jooju ci la versement yi boobu nan ngeen doon def
waaw boobu day mel ni li may wax Sëriñ Tuubaa man dafa maa gën a yëpp man dama gis résultat bi nu gën a am ci Touba ci kanam ci mbas mi la wallaahi laasim te gëstu li ma la wax maanaam période mbas mi dëgg période boobu la Touba ci kanam Mauritanie ëpp versement pourtant dañ daa wër ci biir mbas mi ci biir mbas mi wër nañu Allahu akbar lu doy waar nga xam ne kenn mënu ko net li nga xam ne ñiy liggéey seen liggéey boobu sax wala di liggéey si état sax ñi muñ ko dañ ko doon def wallaahi laasim dañuy wër nga xam ne boobu dañ naan bu leen dem ci nit ñi bu leen def nangam mais gars yi dañuy walante ñoo leen dem dara dañuy sàmmonteeg nag yi nga xam ne moom la docteur yi def waaye dañuy des nag dañuy bàyyi boppam waaw dañuy yor masque yor tax suñuy kii di raxasu taxaw waaye dañuy dugg ci biir place yi nga xam ne résultat yi ñu ci am nga xam ne boobu da ngay jàpp ne économiquement nit ñi liggéeyatuñu waaye nit ñi keroog la ñu gën a jaaju ñoom dañuy yëg ne fii lañu wane ne Sëñ Tuubaa jar na leen wallaahi nasim yàlla xam na ko ci boobu nag la versement yi xaw a nekk ay léeg-léeg 3 mois léeg-léeg 4 mois ndax ku am occasion am autorisation ñëw mën ko indi ku ko amul tam il faut ñu téye ko ba yàlla dogal loolu ci la yàlla dogal nag ba diggante boobu am na diggante boo xam ne maanaam at mi sax muy 2022 bi xam nga xaw na retard xam na retard yaakaar naa boo xool benn versement lañ ci def yaakaar naa moo jumul ay 3 millions et quelque après dinañ ñëw sax ci loolu 2022 boobu moom dafay nekk leneen yi boppam waaw mais tey suñ bëggoon xam sëñ Ibrahima Sarr bureau bu Mauritanie ginnaaw bi ngeen dajee ba dénkaane liggéey yi dégg naa ci tudd léegi communication secrétaire ak massification soxna yeeg yooyu nan ngeen ko tëralee waaw ni ñu ko tëralee mooy dañoo dajee li ma wax itam du kenn moo jóg ne da ngay samp bureau déedéet dañoo woo mbooloom yëpp ñi nga xam ne ñoo am volontaire nekk ci Touba ci kanam ñu wale na la ay li yéwén kat mbooloo bu ñu dajee di dox ci dara faw ñu am nit ñi lu ñu leen jox ku ne xam lu mu yor ndax mënuñu ànd rek ci pëccxoo wala kon dina metti ndax am na ñu bëri bu ñu leen joxut poste yooyu ñu yore ko dañuy jàpp ne Ibrahima Sarr moo war a yoru lépp te loolu kenn mënu ko ñu dajee waxtaan ñu ñëpp ñu ne léegi kat il faut ñu xool coordonnateur déjà am na ba pare muy sëñ Ibrahima Sarr loolu leer na mais nag nañ xool mbooloo mi ñu ne waaw kon de charte de communication ñu juboo ñu ci bëri daal di kon Bassirou Diop parce que gis nañ ne xale bu bëgg liggéey bi la ku am jàmbaar la wax dëgg yàlla ci liggéey bi bëgg na ko lool te itam communication boobu mu yore nekkul ne sax fii dong la ko yor bëri na ci yeneen i comme ni ma ko waxee léegi yeneen i jataay wala yeneen i kuréel yoo xam ne loolu la fa yor kon day mel ni xelam màcc na ci yooyu ñu ne trésorier général maa ngi ci jaare dinañ suñu Mortala Mbeng ni ko yàlla bindee nga xam ne ku dëgër la ci mbirum xaalis ñu ne kon nañ ko jox noonu la demee ba ci soxna yi soxna Maguette Fall nga xam ne moo jëkk doon jigéen nga xam ne moo gën a walanteeru ngir liggéey bi mu jiite ko ñu ngi koy nuyu bu baax ci ginnaaw si bi ci la yàlla dogal liggéeyam moo mu xat lool sax ba xëy na yéene jim ci am sax yàlla xam na ne mënu ko ñu waxtaan ak moom rek daal di ko mu ànd ak soxna yi waaye ñu jiital soxna Mbenn Thiaw mu jiite jigéen ñi secrétaire général bi itam am na ko ñuy wax sëñ Baba moom la jëkk joom yooyu secrétaire général waaye xam nga bitim réew moo mel noonu maanaam nit ñi duñ toog benn place dëgg la nit ñi duñ toog benn place ba sëñ Baba yàlla dogal mu tukki ñu ngi ñaan fa mu nekk di fa liggéey sëñ Touba moom it yàlla na ko fa yàlla dëgëral te maa ngi fa wërsëg ba mu mën a liggéey sëñ Touba amiin bi mu demee nag ba ñu toogaat ab diir ci la ñu wax ndax son entretien moo toppoon ci moom doon ko jàppale daal di ko continuer moom mu yore poste boobu noonu la demee ba ci li ñu naan massification sëñ Bara Sylla ñu fi jaar ko ne jàmbaar la daa doon koo xam ne moom day liggéey ci wàllu ñiy wër di jaay yàlla dogal côté bu mu féete ñu bëri xam nañ ko kon loolu liggéeyam day xaw a niroo ak massifié ñu ne kon moom yellu na ci ndax koo xam ne nii bu xëyee dëkk bi mën na ko wër mën na ci wër lu bëree bëri maanaam semaine bi mën na wër Mauritanie gépp buy demee ak kàddoom dem ak mandargam Touba ci kanam dana yokk liggéey bi loolu tam gis nañ ci résultat bu baax a baax ci côté organisation xam nga yéen a ngi fàttaliku sëriñ ku ñu wax maam Cheikh Faye waaye comme li ma wax rek Mauritanie nit ñi tooguñu benn place ndax diaspora la nit ñi dañuy dem di dellu si maam Cheikh Faye itam ñu ngi koy jaar di ko nuyu ci diggante boobu ci la nekkoon di ci liggéey bu am solo ba yàlla dogal nag mu dellu si waat Sénégal bi mu dellu si waat itam
poste boobu ñu ngi ko darajaale ba léegi waaye am na ku ko remplacé nga xam ne moo toppoon ci moom nu mu tudd Serigne Mamou Sarr ñoom ñoo ko ànd ci liggéey organisation boobu waaw ñoom ñoo àndoon ci liggéey boobu waaye nag liggéey bi yëpp ni nga koy gis noonu kenn du bàyyi sa morom ak poste ndax fi mu toll léeg-léeg nga gis moo tax la mu nekk loo xam ne leer na ko ne lii du wàllu trésorier général day dem organisation day dem massification day dem massifier day def leen Ibrahima Sarr sax léeg-léeg mu def loo xam ne ni du wàllu coordinateur waaye nag loolu da koy volontaire su bopp ngir liggéey Sëñ Tuubaa la du ma ko bàyyi ak kenn macha allah Basiru muy day nekk loo xam ne ni du wàllu communication Bara Sylla moom doolu de léeg-léeg mu dugg ci loo xam ne ni organisation ko war a def macha allah waaw jërëjëf sëñ Ibrahima Sarr xam naa mel na ni ñu ngi ci wet gu mujj gi ndax yaakaar naa ne ñu ngi may signalé ne waxtu bi li ci baratul mu mel ni kon gis nañ ne Mauritanie versement am du nekk ne vers bu dee lay doon sabab bi it mooy xaalis day yéeg waaye day wàcc léeg-léeg day daanu te am na ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy ñëw Sénégal bu ñu ñëw mën nañu ko indiwaale duñu fay non seulement weccet bu bon bi du leen affecté waaye itam duñ ci fay benn luy niroog ay taxes ak yu mel noonu loolu kon muy loo am solo gis nañu ne am nañu bureau muy bureau bu am solo boo xam ne coordonnateur bi mooy sëñ Ibrahima Sarr ki nga xam ne mooy coordonnatrice bi moom mooy soxna Mbène Thiaw amoon nañ soxna Maguette Fall mu nekk waaye léegi loxo moom moo xaw a xat waaye itam ñu am ki nga xam ne moom moo di kii yore wàllu massification bi muy sëñ Bara Sylla bu dee secrétaire bi soxna Anta Rasoul moom moo ko yore bu dee li nga xam ne moom mooy communication sëñ Bassirou Diop organisation ñu am sëñ Mama Sarr dañu ñëwaat rek sëñ Bassirou Diop sëñ Bassirou gis nañu ne liggéey bi Touba ca kanam mi ngi dox jëm ci 2 millions de murid wax nañ ko waaye ba léegi rek ñu ngi naan 7 jàpp 8% la ñu am ci diiru 2021 jàpp ci diiru 2018 ba 2021 nga xam ne ñett jàpp ñeenti at yooyu la Touba ca kanam nekk Mauritanie ndax buñ doon xayma ci wàllu koppar liñ fa dugal ndax bari na wala des na waaw liñ fa dugal ci wàllu koppar bari na ndax boo xoolee suñu premier ci ba mu fay door a dugg waaw mois bi liñ njëkk a versé 300000 la 300000 ci année 2018 ci année 2018 bi waaw waaye lu ko jot a jàll yaakaar naa buñ koy xayma ndey war na toll ci ay 25 millions wala 24 yooyu à peu près 24 jàpp 25 millions waaw 25 millions boo koy xayma liggéey nañ ko 2018 waaw ak li fa jot a jàll yëpp mooy comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek nee na Serigne Touba xamul crise Serigne Touba xamul marché bu neex ak bu naqari murid yi li ñu xam mooy bu Serigne Touba laajee ñu joxe waaye nag comme ni ñu koy waxee mooy ni ñu koy laaj mooy système bi ñu defoon rek ci côté boobu ak communication beneen bi tamit dinaa ci wax lu am solo te Touba ci kanam dañu ci mas a jàppale ñu ci nuyu bu baax Serigne Abdoul Fattah Gueye bi nga xam ne moom moo nekk président Touba ca kanam te yoroon communication ay jamono à l'époque di ci def liggéey bu am solo slogan bi mooy laaj lu ñëpp di mën di ko def ci fu ñëpp di gis jàpp naa ne Touba ca kanam comme ni ñu koy waxee ñaare bu fekkee ne am nga ndax loolu mënul ñàkk mooy parfois critique mënul ñàkk ndax doomu aadama dañ ko bindaale ak critique ci lu mu xamul waaye bu ñu la critiquer nga indi ay résultats indi ne man li ma leen laajoon fii laa ko def te ñoom ni ñu koy defee rek ci lépp tamit dafay jëm ci wàllu communication ak leeral mooy dañuy ànd bu ñuy jëbli si daayira bu ñuy jëbli si liggéey Touba ci kanam benn bi sax suñu xaarim jëf ñu ma koy wax dama naan ma ni ngeen di vidéo xaalis bi nii du ko wàññi wóorul maanaam ci affaire sécurité nga xam ne bu ñuy ñëw dañ koy vidéo nga xam ne loolu lañ mës a def ba léegi dañ koy def dañuy ñëw bëgg a wàññi xaalis bi noonu pour wane nit ñi indi nañ li ngeen ñu joxoon indi nañ ko ba mu egsi fii ba pare te mi ngi nii xam nga Touba ci kanam noonu lay ndax weer wu dee wu nekk ñoom dinañ def bilan bi li waa Mauritanie indi li waa Maroc yi indi li waa Gambie indi li waa Italie indi lañ koy def mais ñun dama ne bu ñu indee ñooy defal suñu bopp communication ci sur les champs ñëpp même bu ma ñëwee bu ma ñëw vidéo la ñuy def génne reçu yi dugal ko ci groupe bi sëñ Ibrahima di compté wala Mortal di compté ba mu mat ñu door ko joxe ne lii lañ def te loolu lépp tamit du caagee ni àdduna nit ñi dañoo amut ñun confiance mais ni àdduna sosoo ak ni mu baaxoo dafa laaj képp koo xam ne yaa ngi def dara mooy nga leeral di ko leeral di ko saytu su ko defee ña la joxoon xam ne liggéey bi ndax joxuñu la Serigne Touba lañu jox dëgg la léegi nag boo leen joxe yow ki la jox nga ko reçu waaye teewul boo ñëwee di jëblu si waat danga ko koy vidéo waat ñu lay waxal tamit nañ commencé liggéey ba lépp tamit jaayante la bu ñu war a Touba ca kanam duñ ci laal ndox bi gën a tuuti duñ ko ci génne bu ñu ñëw di laaj Touba ci kanam ki ñu jox fukki dërëm ki ñu jox ñaar fukki dërëm dañ koy dugal ci saako bi ndax dañoo amoon pas-pasum ne ki yor fukki dërëm bëggoon naa joxe 500 waaye mënul joxe 600 wala 1000 francs mais moment boobu xëy na loolu la yore ñu defal ko ci mbuus gi bu ñu ko génnee dañ ko trahir moo tax bu ñu ñëwee noonu lañ koy compter indi
jébb la ko noonu mu nekk tamit loo xam ne vraiment jëwluñ ci tamit daf ñu ci yar moo tax dañ koy sant ci côté boobu xam naa rek mooy may benn parenthèse rek sant ko ndax it liggéeykatu Serigne Touba dama jàpp ne dañ ko war di sagal dañ ko war di wane ndax xëy na bu fekkee loolu moom amuñu ku mel nii mën naa am lu ñu def loolu tax it foo loo fi mën di gis rek loo gis rek man léegi loolu fi njaay naan samp bu dëgër boo gis rek ba jiitoo jub dëgg la kon waa tegale bu jëmee kaw ba jiitu daa jub ba ji baa jub mooy noonu la mel te it nit la koo xam ne bu ñëwee bu sañoon ñëpp ay fes ndeysaan xam nga dafa am ñoo xam ne buñ jiitoo moom buñ jiitee ñoom kese ñooy bëgg a fes te fes googu Serigne Touba moo ñu ko jagleel dëgg la sëñ Bayteen ñi lay dégg macha allah ndeysaan te ba ngay ñëw ci liggéey bi ñëwoo woon pour ñu fes yàlla seet na ko it waaw mais Serigne Touba mooy loolu bonus la dëgg la waaw loolu nag képp kuy liggéey Serigne Touba moo tax ma ne ñi nga xam ne Serigne Touba te waxoon ne képp koo xam dafa ñëw ngir koom mi ak zaahir si ma jox la ko téye sama baat yi sëñ Bassirou doguma la rek mais li nga wax nii daf ma yóbbu ci man bi may tabbi ci liggéey bi Xaadim Caan mii nga xam ne tey ñëpp jàpp nañ ne noo yarandoo màggandoo Touba ci kanam moo tax ma xam ko jëruñ sëñ Touba bi nekk Gambie di sëñ Pape Demba Diop waaw moo jokkoo ak Xaadim Caan mu ne ko dañ maa jox liggéey Touba ci kanam ma fiy liggéey di dem di ñëw te ñi dëkk ci dëkk bi bokk ci daayira yi ñoo mën a yor liggéey bi mu ne ko daan la boole ku ñuy wax Mbayteen jox ko sama turu Saliou Ngom turu Aliou Tine ak Ibrahima Diop ak ku ñuy wax am te Serekunda bi ma Xaadim di woo mosuñoo gisante man ki ma tax a engagé ci liggéey bi nii jëwriñ sëñ Touba ji nekk Gambie man maa yor kàddoom moo ko ne diw laa lay booleel bu ngeen àndee liggéey bu ci kenn doon des moom lay doon dëgg la boobu fekk mosuñoo gisante man mooy li may wax rek sëñ mooy li nga doon wax mooy firndeel ne
wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri